ahlan bi ku mbooloo mu bari bay tuuru fa rembat bay wala ngaan xàllab doomu aadama ñoo dalal Ousmane Sonko ca diiwaanu Kaolack ndangaan diiwaanu Nioro diiwaanu Sédhiou ak diiwaanu Casamance yor yéen a kaay ne Sonko fa rajaxe Saalum yéet tet ngandum ponk la maamu mitin fa ngay xool ba fa sa bët yem xaaji guddi askan wa toog di ko xaar non lii fa yéeme antenne yéen a kaay na ko loolu keroog la waaye démb Ousmane Sonko fa demoon Medina Baye Niass seete xalifa bu saaxibul fayda tijaniya Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xaadimul umma fa faa yëkkati kaddu yu rafet ca kanam xalifa ba tamit tontu ko kaddu yu rafet ba pare ñaanal ko ba mu fa bàyyeekoo nag moom Ousmane Sonko fa dem lew na ñeseen foofa la jullee ajjuma mu nekk mbégte ca njabootu maam Khalifa Niass yor yéen a kaay na ba mu fa bàyyeekoo nag ca la dem diiwaanu Sédhiou ak Casamance waaye gis ngeen foofa mbooloo ma génn ngir Ousmane Sonko non fa ngay foog ne yàlla ji fa doon taw xay doomu aadama xambutiyaas ci ay nit ñi yéetéet noonu lii fa ëpp ba tax 24 heures yéen a kaay ne neexut ba neexut waaye Sonko mooy champion olympique ci mbooloo mu bëri mobilisation xamut ci morom yàllaa ko may li koy topp ci mbooloo ci campagne bi topput benn candidat loolay dëgg teral yéen a kaay ne moo taxit fa wax ne 150 députés lañ bëgg pour Pastef source a na ko fa caa yokk nag wax na ab scandale 47 milliards boo xam ne ñu nekkoon ci nguur gi fañ koo séddoo te xaalis boobu la ko taxoon a jóg muy fexe ba defar ay yoon ca diwaanu Sédhiou léegi si ko yéen a kaay dëggal xibaar bi leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Amadou Ba moom itamit ma ngay wéyal campagne am ba ma nga woon ca diwaanu Bakel ak Kidira Tamba waaye moom itamit mbooloo mu bëri fa ka faa teeru critique yéen a kaay ne fa jiyaat yaakaar ca askanu Bakel ak yi ni mel nekk ci ay jafe-jafe le quotidien yéen a kaay ne débat diggante Sonko ak Amadou Ba fi mu toll ni ñoom ñoo ngi koy def à distance maanaam c'est seen campagne bu ku nekk ma ngay débattre ak moromam yow seetal Amadou Ba foox Sonko na ko man xam naa ne fa nga maa namm fa ngaa namm toog ak man waaye nag nangul naa la ko ñu def débat donte nag débat bi ma bëgg mooy débat proximité fa ñuy dem toog département bu nekk faa lay wax ñun nguuru Macky Sall ga lañ fa def wax la jafe-jafe ya ak lan moo koy saafara Ousmane Sonko na ko yaa ko teree neex nay suba ñu organiser ko man d'accord naa leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Abdou Karim Sall moom itamit ma ngi ca campagne ba tournée la doon xamal ca diwaanu Nioro ak Casamance fa faa dalal na xelu askan wa ndax fa leen a wax moom Abdou Karim Sall ne man nit kuy sàmm kàddu laa su ma demee assemblée nationale faay défendre seen intérêt GP yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom wal fajëri yéen a kaay mooy ne coalition sàmm sa kàddu ñoom it ña nga ca campagne ba waaye fa ñoo wax ne réewum Sénégal ni ko Jomaay ak Sonko yoree nii ëllëg bu nar a métti moo nar a xaar sénégalais yi ndax Jomaay ak Sonko fa ñëw tële xamuñ dara yow seetal ñoom biñ leen faleeg léegi fa ñoo leb lu ëpp junne ak téeméeri milliards ci juróom-ñaari weer rek nag te bor boobu dañuy dem ba duñ ko xattan léegi Sénégal fa war a fay lu ëpp juróom-ñetti junney milliards ci diggante 2025 ak 2027 ñu ne déetuwaay ba tey Barthélémy Dias ak Bougane ak ñam àndal fa ñoo wax ne courant moom fa nar a gën a cher ci réew mi fa nar a yokk ndax boo moytuut subvention bi état bi doon def ci courant bi Diomaye ak Sonko fañ ko nar a dindi te boobaa fay nekk musiba ba ci sax gasoil beeg essence bi fa nar a yokk ji ëllëg seen kàddu yaa ngi ca lees ko yéen a kaay ak Walf Fadjri yéen a kaay bi ne sàmm sa kàddu kay tuut ñu rey Diomaye ak Sonko fañ leen a yàq kàddu yoo xam ne way ñu ci dal dee laas yéen a kaay ne waa sàmm sa kàddu nag ñoom it ña ngay campagne ca Kolda Fulaadu yor yéen a kaay ne waaye suñu waxante dëgg coalition sàmm sa kàddu boobu muy Barthélémy Dias ak ñoom Bougane fa ñuy doxantu rek ca mbedd Kolda ya waaye mbooloo toppul leen de ay benn nit ñoom nga fay gis la mu gis nag moom Bougane Gueye Dany ginnaaw bu mu génnee kaso mooy nee na man faa jéggale baaxale naa ba tey nag faa wéel combat bi sama bëgg-bëgg nag mooy fexe ba jafe-jafe askanu Sénégal ñu saafara ko loolu nag lépp lu mu laaj ci sama kàttan faa koy joxe ñu ne déetawaay fa xoo nguur gi mu fexe ñoŋal nekkinu ñi nga xam ne fañ leen a tëj kaso fa ñoo sonn de kàddu Bougane ma ngi sa turbine yéen a kaay la Dakar waay yéen a kaay fa ñoo xamal ne intercoalition muy takkook walloog sàmm sa kàddu ñoom ay proximité moom lañ tànn def ko maanaam dugg ci biir kër yi wax ak askan wi ngir ñu wotal leen keneen ku bëgg askan wi wotal ko ndax moom it ma ngi ca campagne ba mooy Abdoulaye Sylla indépendant yéen a kaay ne mbooloo mu bëri bay tuuru moo ko dalal ca Kébémer waaye nag fa faa attaqué Ousmane Sonko Abdoulaye Sylla fa wax ne Sonko daal nekk fu lu may wax ju bëri te xamu dara fa tële 24 heures yéen a kaay ne waa Macky Sall moom est-ce que foog ngeen na dal na ci campagne am bii ak ni mu koy doxalee téléphone yi WhatsApp farandooram yi tamit ñu bëri sa ñoom seen yaakaar tas na ne Macky dootul ñëwati ci campagne bi mu mel ne campagne ab Karim Wade rek nekk bitim réew di yónnee ay galgal te ku nekk xam na ne yónnee galgal xubut lamb fa ngay ñëw dugg ci géew bi sëgg bëree ñi sëgg nag ci campagne bi di ay soxna fës ci lool enquête yéen a kaay ne bokk na ca Maïmouna Boussa Pastef Anta Babacar Ngom sàmm sa kàddu Oulimata Baro Thérèse Faye takku wàllu ak Aïssata Tall Sall naka noonu ba ca Rokhaya Camara ak Ndeye Saly Diop Dieng si du quotidien moom fa xëy di xamal candidat yi na leen fukki fan ak juróom moo leen dese pour ngeen dagaan baatu askan wi wax ak ñoom ngir ñu wotel leen ndax campagne bi mu tàmbalee léegi def na benn ay bés kon fukki fan ak juróom moo leen dese c'est bon ngeen gaaw de l'observateur moom fa gaaw ba wax ñu ne commissaire bu Koungheul ak bu Kaffrine fañ leen a wàccee toxal leen ndax convoi Ousmane Sonko ba nga xam ne fañ koo attaqué woon song ko ca Koungheul ba jàppante amoon fa am ñun fa gaañ l'évidence yéen a kaay na voilà waa takku wàllu ñoom nag fa ñoo tuumal waa Pastef yi ca loolu amoon Koungheul ba pare nag fa ñoo sàkku ñu teg leen ay daan ndax lu ji njaaga ñooy njaag leer
la neen lu leer ba yegg ca nañ ja moo ne njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa dem réewum Turquie waxtaan ak njiiti réew bu Turquie ba fa ñoo mujj juboo xaatim ñeenti déggoo ci wàllu jëflante diggante ñaari réew mi wàllu njënd ak njaay $1 milliard moom la ci réewum Turquie nar a dugal ci réewum Sénégal ñu ne déetewaay réewum Turquie fa wax Bassirou Diomaye na ko ñun fañ lay jàppale ci seen projet 50 bi maanaam fañ fay tabax ay infrastructure wàllu digitalisation ak yeneen yi ni mel suba teel yéen kaay ne Diomaye kay fa xoo doomu réewu Turquie am xaalis ne leen kaay leen ngeen investir dugal seen xaalis liggéey Sénégal laas yéen kaay moom fa ñoo xamal ne ñu ngi ruumandaat nag ab tooxi doona ci lancement phase bu njëkk ci grand projet ci wàllum ndox coow la ca xam nag mooy tànn ba ñu tànn sino yi hydro Birahim Seck fay laajte ndax gré à gré fa cee xam joxin woo xam ne jaarul yoon yaa ma neex wala dëgg-dëgg appel d'offre fa caa am jëwriñ ñi dénk wàll wa Cheikh Tidiane Dièye fa koo tontu leer nañ ba pare yokkal ko ca na xamuñ jotu nag nekk ci ay détails ndax ñun li ñu def lépp a jaar yoon la ñu njort ne jaarut yoon ma nga xamee ca jëwriñ ji ñu dénkoon wàllu tàggat yaram ci jamonoy Macky juróom-ñaari milliards moom leen joxoon waaye fañ koo lekk ci ñetti weer budget haute compétition yor yéen kaay moo ñu ko xamal ne loolu du jàmm ngeen déggee ci ne maa ngi ci tàggat yaram falaay jàlle nag ngir wax leen ne làmb ji am na njiit lu bees Malick Ngom lay wuyoo Sénégal it fay finaalu mook Mali ci tournoi UFOA bi U17 le Dakar waa tàggat yaram moo ñu ko xamal l'observateur moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme yow seetal fa xam benn fajkat médecin boo xam ne fañ koo agressé ca hôpitalu Fann ay jumtuwaay fañ koo rajaxe foofa ba tax professeur Moussa Seydi fa porter plainte médecin bi nag li tax ñu agressé ko mooy fa xam benn malade bu ñu doon faj ca hôpital ba bokk na fa mujj faatu ñàkk bakkanam waa ma ne yéen ñi agressé médecin boobu docteur bi fa ngeen a juum tooñ ba tooñar bi ab docteur fajkat malade bu mu tiim bu sañoon fay wér bu yàlla defee mu faatu tamit ndogalu yàllaa ñëw ndax faa leen di wax leen gis nga bés bi nga war a génn àdduna médecin yi gën a aay nekk Amérique buñ la tiimoon sax fa ngay faatu ndax walan yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha